al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal lislaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan yal na yàlla nangu ñaan yëpp te yàlla ñu ko yàlla boole. mbokk mi laaj ne ku doon julli ci rakkaab ñetteelam bu fàttee jàng fatiha naa taxaw daal di rukkoo sujoot ba siggi daal def rakkaab ñeenteel nag ba noppi door ko fàttaliku muy laaj kooku nu muy def. loolu de ci masab Malik bi ñu nekk ñetti wax am na ci ñu wax ne day wàcc rakka bi mu juum nga xam ne kon day jóg indi beneen rakka nga xam ne bu noppee julli na juróomi rakka daal di sujjóot ba'da salaam. am ñu wax ne day sujjóot xabla salaam rek ndax fatiha du farata ci julli jëpp am na ñu wax loolu am na ñu ne farata la ci rakka bu ne am ñu ne déedéet li ëpp ci julli gi la nekk farata. am na yeneen waxit ñu wax ñetteel ji nag te mooy mashhur ci masab bi mooy day sujjóot xabla salaam te julliwaat maanaam julli ji mu nekk noonu da koy àggale bu taayaa ci rakkam ñeenteelam bay war a sëlmal sujjóot ñaari sujjóot taayawaat door a sëlmal te bu noppee nag mu julliwaat julli ga wallahu taala alam. mbokk mi laaj yan sart mooy daje nit ki ngir mu mën a nekk ilimaan bu dee ilimaan ci julli day bokk na ci sart yi ci masabu Malik na doon góor. jigéen du jiite góor du jiite ay jigéen na nekk mu kàllaf bu dee julli farata gone gu baalixu gut wala nit ku tàggoo sagoom du jiite julli gone sañ te jiite ay mag ci julli farata bu dee naafila nag dagan na doon ko mën a def ponk yi mën a taxaw mën a yamoo mën a def yëpp koo xam ne am na loo tële ci loolu mënoo jiite ña ko tëliwut masala nit koo xam ne mënta wax mënta jiite ñu mën a wax koo xam ne mënta taxaw day toog buy julli mënta jiite ñu mën a taxaw. bokk na ci sart yi na xam atte yi nga xam ne moo aju ci julli ak li koy wéral laabak yi ci aju ak bu julli gi yàqoo nuñ ko defaree. na doon ab jullit bu mu nekk it maamoom maanaam koo xam ne maamoom mënu nekk ilimaan loolu mi ngi feeñ ci ku doon julli seen nit muy julli mu dem kabar ci ginnaawam di roy ci moom ndekete kooku it mu ngay roy ci ñeneen mu ngay roy ci keneen ku mu gisul. wala nga ñëw ci jàkka ji fekk ilimaan raw ilimaan sëlmal muy àggale yow nga ñëw daal di kàbbar ci ginnaawam ànd ak moom doroy ci moom boo defee sa julli du baax ndax kooku ngay roy maamoom la. bu mu doon it ab kàccoor boo xam ne kàccoor guy jeexital ci julli gi la ci aju julli bu mu doon koo xam dal ñeme naa julli te du jàpp ñeme na ko wala yu mel noonu. bu mu doon koo xam ne am njàppam daa toj nit bu xasee njàpp mu xasee toj rek mu matatu ilimaan waaye nag nit ki bu fekkoon njàppam daa toj mu fàtte ko jiite nit ñi ba sëlmal fàttaliwu ko benn yoon su boobaa moom la julleem baaxul waaye ñoom jiite seen julli day baax moom waaye moom mi nga xam nag saa yu fàttalikoo ne julli na ak julli te jàppu ci rek julli ko bu baaxut ci moom waaye nag ñoom jiite moom duñ baax moom. loolu bokk na ci sart yi gën a fës ci nit ki nekk ilimaan wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne fajar waxtu daa jot waaye nag nodduñ ndax bu jullee ñaar rakkay fajaram ba noppi ñu door a nodd ndax day war a baamuwaat ñaar rakkay fajar yooyu. waaw ñaar rakkay fajar day waxtoom mooy bu fajar jotee nodd nag day xam la jotu waxtu kon bu waxtu jotee te nodduñ ba tey ku julli ñaar rakkay fajar julli nga ci waxtoom kon buñ noddee it du jar nag mu di ko baamuwaat bu ko leeree daal ne bi muy julli ñaar rakkay fajar moom waxtu wi dugg na bu wér kon jiitu gi mu jiitu nodd gi nag du yàq ci julli googu dara ndax waxtu weeku moom du nodd gi day xamle waxtu rek waaye am na barab yoo xam ne mën nañu bañ a nodd du tee nit ki day julli ñaar rakkay fajaram julli faratam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jamono ji nga xam ne nguur gi dafa tere mbuusi perméable yi ñoom ay mbuusi kéet yoo xam ne day cher ba jaaykat bi du ko mën a may ji jënd nga xam ne da koy jaay léegi nag su ko waxee jëndkat bi du ko nangu mu ne ndax dana dagaan jaaykat bi kël gi naa la ko ci li muy jaay yokk ko ci te du ko wax aji jënd ji loolu nag gënul moom li gën daal mooy mu leer li nga jaay leer sañ nga ne ko nag lii ma lay jaay ak li ko ëmb laa boole jaay la leer la ko dum demee ndax li tax jar leeral gi baax mooy am na koo xam ne mën naa am boo ko nee dama lay jaayale mbuus gi moom am na mbuus wala am na bool wala leneen fu mu ko mën a def du soxla muy jël mbuus gi bu loolu bu leeral rek jàmm am ndax am na ku ko soxla koo xam ne jàpp naa ne soxla su nàgg foo xam ne mbuus gi waru ko xañ
jaay la ko mbuus waru koo xañ waaye wax ko ne ko kilo suukar laa la jaay masalan ci nangam te fekk teg nga ca loo xam ne suukar du jar lool loola leerut ak lëntal la te ab jullit du moytu yu mel noonu kon di wax mu leer mooy li gën su ko defee ki bëgg a jënd noonu ki am feneen fu mu ko def nag su ko neexee wuti indi barabam su bëggatu jënd mbuus gi moom indi fu mu ko def wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax 250 000 ku ko am denc ko at asaka dana ci war bu fekkee loolu dong la am ci alal day te it du ab yaxantukat boo xam ne daa yor ay marchandise yoo xam ne bu calculé marchandise ma boole ko loolu mu mat nisaab kon asaka du ko war ndax loolu matul nisaab wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku jàng ab kaamil yéene ko mbokkam wala waajuram mu faatu ndax moom dana am ci yool bi waaw dana am yoolub jàng gi jàngal Alxuraan ak yoolub daf gim defal lu baax waajuram loolu ab yool bu rëy la sa waajur wala sa mbokk faatu nga di ko yéene aw yu def lu baax ngir mu jekke loolu rek aw yu la day am tiyaaba moom itam incha allahu taala wallahu taala alam mbokk mi laaj lan mooy teggi ni siyaare ay xabru siyaare ay xabru lu ñu digle la yonent ay salaam noonu na ngeen ko siyaare ndax day fàttalee àllaaxira kon njariñam ki ci aji siyaare ji ak ki ñuy siyaare ndax moom dañ koy ñaanal aw yiw ñaanal ko yërmaane ñaanal ko njéggal bokk na ci teggi nii nag nit ki yóbbu loolu buy dem ci armée li mu bàyyi xel loolu ànd ak dal ànd ak tekkeral su duggee nuyu ki muy siyaare yonent ay salaam daan saa bu rombee armée sax wala mu dugg fa dañ leen nuyu salaamun aleykum diyaara qawmin mu'minin inna insha allah bikum lahiqun yarhamullahu almustaqdimina minkum walmustakhirina minna antum lana faratun wa nahnu lakum tabaa an nasallahu wahshatakum wa amana rawatakum wa ja'al aljannata mi'adan baynana wa baynakum xeeti ñaan yu mel noonu sax na ne yonent bi alayhi salaam daan na ko def su diggee ci armeel wala mu romb ko ñaan gi it nag mën naa taxaw mën naa toog jublu xibla it moo ci gën waaye bu jubloo néew bi it dara nekku ci ñaanal ko yërmaane ñaanal ko njégal loolu lenn la ci teg yi ni siyaare armeel wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax nit sañ naa miraas boppam njëkk muy faatu ndax daa gis ñoo xam ne day jël seen alal jëpp séddale ko laata ñuy faatu loolu du tudd miraas moom bala mu ko tudd nit ki faatu waaye kii dund moom li muy def ci alalam maye la tudd wala saraxe waaye mënta tudd miraas ndax miraas mënta am te faatu amul maye sa alal nag dagan na waaye ci sartu bu fekkee sa njaboot la booy may nga may ñëpp sañ na loolu may ñëpp waaye ñu bàyyi xel ne may ngir mu wéy li ngay maye da nga koy génne sa loxo nga xam ne kenn ku ne koo ci may kër da nga dindi saw tur ci kër ga bindi yow turam moom it bu xam ne moom kër gi léegi lu ko neex daf su ko neexee tabax fee toj fee sañatoo ci dara ndax alal ma nga xam ne yow mi mayee boo ci xasee boo ci dëkkee it ci kër jàmbur nga dëkk bu dee lu mel noonu dagan na waaye soo mayee woon te génnewoo ko sa loxo xanaa téye ko jubloo wax ne su ma faatoo nag na ko diw jël loolu wasiya la te laa wasiyata li waaris ku war a doon kenn du dénkaane nañ ma ko joxal nangam su waaw moom lislaam da koy tere waaye bu fekkee nag ne kenn ku ne lam la may dala koo jox génne ca loxoom moom su waaw loolu dagan na wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku ñëw ci jumaa fekk ñuy noddu gu mujj gi ndax sañ naa naafila ci mazhabu Malik bu ilimaan xasee toog ci minbar bi naafila day xaram bu xasee toog ci minbar bi rek kenn dootu naafilati wallahu taala alam mbokk mi laaj ne ku doon julli farata nee na am benn raka njàppam toj nee na day ñaareel door a sëlmal mu ne bu doon naafila nag ndax bu ñaareelee ba sëlmal ndax ñaar rakka yi da koy limaale ci julli rakka yi mu war a julli wala déet li ñu xam de ci masab Imam Malik mooy saa bu nit ki julli am njàppam tojee rek julli ga yàqu na moom muy farata muy naafila muy rakka bu njëkk muy rakka beneen saa boo yëgee ne sam njàpp toj na wala nga fàttaliku sax rek ne jàpp woon julli ga yàqu na moom ci saasa bu julli woon ba sëlmal sax door a fàttaliku ne jàpputoon julli ga yàqu na daa war a julliwaat fenn rek la lu wuute dara maanaam mooy ilimaan ju doon jiite ay nit fàtte ne jàpput ba sëlmal moom ilimaan la julleem yàqu waaye ñoom jiite moom seen julli yàquut ñoom duñ baamu julli ga waaye aji julli ji moom saa bu am jàppam tojee ci biir julli wala mu fàttaliku ci biir julli te jàpput wala sobe sax sotti ko ci kawam ci biir julli ga yàqu na
foofu la koy dagg du ci teg dara wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku bokk ci ab teg gi lu man nisaab denc ko ren ba déwén muy laaj ba xam asaka dana ko ci waral de waaw li mu denc ren ba déwén de bu fekkee ne moo ko moom asaka war na ko ci. bu fekkee ne loolu dong la am te ay bor war na ko yu mu war a fay day génne bor ya ñi mu war a tegg bor yu lay génne la ca des bu ma tee nisaab mu génne ci asaka bu matul nisaab nag kon asaka du ko war waaye lim moomal boppam daal nga xam ne moom moo ko moom bu ko yoree ren ba déwén te amul ay bor bu fekkee nag am nay bor moom muy yooyu mu war a fay teggi waaye am na yeneen alal yoo xam ne bu ko jaayee mën a fay bor yi ko it asaka day war ci xaalis bi bu ci amul lenn nag loolu xaalis bi dong la am moom te bor yi mi ngi fi war a fay day génne bor ya la ci des su ma tey nisaab mu génn ci asaka su ko matul asaka wàcc ko du ko war wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen ju borom këram faatu fekk mu lettu ay rasta nee na nag du mees ay rasta la ñu laaj ba xam dañ ko dindi wala déet ak muy laaj ba xam yi ñuy def ci muuraay lislaam ko santaane. waaw jigéen juy muuru de bokk na ci liñ koy sant ñaawlu bu fekkee ne ay létt ab taar la da ko war a bàyyi bu fekkee lu ñuy taaroo la kon lépp lu ñuy taaroo ci ay takkaay yu ñuy takk da koy dindi xeeti xet yi nga xam ne dañ koy xeeñoo ci bànneexu da koy bàyyi ay cuuraay ak ay yëpp da koy bàyyi du takk ay takkaay yére yi nga xam ne da koy waaje du ko sañ du ko solati bu dee nag leneen li des nag jigéen juy muuru ak jigéen julit bu jigéen li leen wóotale mooy loolu jigéen juy muuru kenn du ko ngoro kenn du ko maye du tukki fenn ay toog ba iddaam mat mu door a tukki bu ngee tukki du fanaan àll it fanaan fu dul néegam waaye li des nag ab julli bu jigéen la boo xam ne liñ ko doon digal njëkk muy muur loolu lañ koy digal lañ ko doon tere donc loolu lañ koy tere yu bokk tëg yi wallahu taala alam. mbokk mi laaj kuy jaay nee na war a génne asaka marchandise yi da koy natt ca prix yam ko jënde woon wala lim koy jaayee loolu da ci masaay li wuute am ci la bokk waaye xam naa li gën a dal xel dal mooy mu xool ko ci lim koy jaayee ndax ñi wax loolu xëy na bokk na ci li tax ñu wax ko soo ko xoolee ca la nga ko jënde woon rek ginnaaw bi nga jaayee ko lu ko ëpp loolu ca dolli ko day mel ne asaka war na ci te génne woo ko ci waaye li nga jàpp nag ne moom nga koy jaayee ci njëggu normal nga xayma ko ci noonu soo nappee nag génne ko asaka ji loolu mooy li gën a dal xel wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na yan tegtal laa ko mën a jox ci màggal gi sëriñ bi Tuubaa woote di ci sant lu yàlla. waaw bu dee tegtalub diine de mooy sant yàlla ci boppam diine ko santaane nit ku ne nag sañ na sa njaboot say soppe nga ne leen man kat dama bëgg ku ma sant la yàlla kon yaa leen di woo ci jaamu yàlla xéewal goo xam ne rawatina ba mu ñëwee yemul ci yow dafa tasaaroo ci ñooñu ngay wax ñëpp xéewal agsi na ci ñoom kon soo leen woo ci sant yàlla da nga leen a digal lu yàlla digal nga fàttali leen ko wax ñu ñëpp war a sant ndax xéewal googu agsi ci ñoom te yàlla dogal mu jaare ci moom kon mu sant lu yàlla ne nañ ko sant la yàlla liñ koy sant it mooy jaamu yàlla ndax sant ay jëf la wax nañ koy jaamu yàlla kon suñuy bernde di dox nit ñi ay xéewal yaa ngi jaamu yàlla ci ñoom bu fekkee ngir yàlla tax nga di ko def naka noonu booy tudd yàlla booy jokk mbokk booy siyaare nit ku baax booy siyaare ay armeel yu baax yooyu ñu ci def yëpp kon aw yiw la woo xam ne dañ koo santaane woon jamono ju nekk saa su nekk kon ku ci xiir nit ñi yombale leen ko woo nga leen ci aw yiw wu rëy loolu aw yiw mag la ci diine wallahu taala alam amma nag lu ci bokkut lu ci xew lu ci bokkut loolu borom santaane ko ku ko def it yaa ko defal sa bopp wala yaa jàdd sa yoon waaye santuñ la ko loolu nag jotewut ak liñ santaane moom di lu baax loo xam ne aw yiw la lépp luñ ci def am na tegtal ci alxuraan ak sunna si alayhi salaam ne luñ doon def la nos ko nag addunaa ko laaj adduna moo laaj mbiri ji def ñu di ko nos ci misaal borom bi moo sant nañuy tudd yàlla lu bari nit yàlla yi di nos di wut ay lim ñi xamul nag wala xëy na seenu dégg des tax ñu jàpp ne loola kenn santaane wu ko waaye kenn terewul ne yàlla nee na tudd leen yàlla lu bari man ma
programme wala ma programme sama njaboot ne leen dee leen wax laa ilaaha illa nangam yoon ci bis bi ndax mu mën a sax ndax nag jëf ju ne la ci gën a sax moo gën te mbir bu nosuwut du mën a sax loolu rek bokk na ci lii daganal yooyu yëpp kon ay jëf yu baax la yoo xam lu ci nekk am na delluwaay bu wér ci lislaam ndax sant yàlla la ci jaamu yàlla loolu nag amul kenn ku mën a wax ne dañ koy tere fenn wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na lan mooy atteb wat ab sikkim ci mazhabu imam Malik bi ñu nekk wat ab sikkim dafa araam alxaaji Mbàkke Buso radiyallahu anhu bokk na ci ay mbindam fa xalqu lixyatin wa shaaribin xaraam ta'dibu man yafaluhu ala al imam nee na wat ab sikkim ba mu jeex ak wat ay naanu ab jeex dafa xaraam ci ab jullit képp koy def sax nag kilifa gi war na laa yar ba nga bàyyi ko wallahu taala alam mbokk mi laaj kuy jaay fagg jaay nan lay génne asaka waaw morso yooyu lay xool morso yi la faaw mu wàññi morso yi ba xam ñaata la bu ci nekk mu xam la mu ko jaayee loolu lay boole xam ne am na nangam ak yar alal yi mu yor su ko defee mu xam ne nangam la am mu génne asakay loola wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñoom fañ nekk ci bitim réew léeg-léeg jigéen goo xam ne tuubul ñu bëgg ko may ab julit xëy na chrétien la wala juif ñu bëgg ko may ab julit waaye nag mbokkam ay kilifaam ay bokkam ñooy ñëw maanaam sant leen ñu maye ko maanaam jox leen ndigal ndax su boobaa buñ ko mayee dana wér ci mazhab imam Malik loolu dañ koy tere ndax dañuy wax ne waliyu bi mayee jigéen buy wakil keneen mu di ko mayal dañuy sart ci moom sart ya nekk waliyu ya nekk ci waliyu na nekk ci moom ci misaal bu doon ab julit la képp ku buy mayee doomam kam koy wakil di ko mayeloo na doon julit ni moom sart yi ñu sart yëpp nekk mu kàllaf nangam yooyu ñu wax yëpp na day ci moom naka noonu kon yéefar bii mayee doomam it ji nga xam ne bi yéefar la ni moom itam sart yooyu lañ ci sart kon ab julit bu góor mënta maye julit ku dul julit mënta maye ab chrétien xanaa fenn ab ba jaam di am sa jaam boo xam ne ab yéefar la moom yow mi ko moom mën nga ko maye waaye bu dul loolu xanaa ak buurub julit ñu ne ci réewum lislaam moo xam ne daa am ñu fa nekk ñoo xam ne nekkuñu julit te amuñu kilifa buurub julit sañ na leen a maye waaye bu dee nag am na ay kilifaam yi fi nekk bokk moom diine ñooñu rek ñoo ko mën a maye ci mazhab Maalik dañuy wax ne ku dul julit ab chrétien wala ab juif buñ ko dee maye bu fa ay bokkam nekkut na ko seen làbbee maye waaye ab julit suñu ko maye wallahu taala alam